Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Nous sommes tous les machallah. Nous sommes tous les gens qui ont été faits. Nous sommes tous les gens qui ont été faits. Nous sommes Cheikh Mohamed Mustafa. Ayadahullah wa Nasara. Di jël ci nuyo bi nak diko tak ci suñu loxo capitaine di ñaan yalla yalla nako yalla sam motali yeneem ci li nga xamne mom lay yene ci eut bi ma sha Allah liko soxna ci ñaanal legi rek mom lañ koy ñaanal moy yalla na yegg ni yoon yomb na yalla yalla nañ ko yalla boole defal ah tay nak mu melni tay amuñu luñu wax waye suñu doon wax ci gatal dañuy wax ne ñi nga xamne ño organiser li tay dañuy jema fay bor bo xamne kilifa gi moko lebalon kilifam waaw seigne mustapha moko lebalon mam cheikh muy ñetti fan ya mu melni ñetti fan yoyu tay ñun dañ japp ne mo delu swat alhamdullilah rabbil alamin donc ñetti fan yi fay bor la seigne mustapha nak amatuñu lu ñuy wax ci mom ndax li sayyidna cheikh wax legi mo ci nek moy seigne mustapha muslih la dafa wax ne lu nek fek nako famu nek mu yewenal ko waye plus loin seigne moustapha fek na ku nek fa nga nek mu yewenal la waaw seigne moustapha xam nga dafa wax ne lu nek fek nako famu nek mo xam education la mo xam lu munti don mu yewenal lolu waye ñun dañuy wax ne seigne moustapha fek na njobotam bu nek famu nek mu yewenal ko li yalla dogal li mam cheikh waxon seigne babacar si ne ko de yow de yalla dal sedde keur gu ne njobot ba fa gën ka fa gën yalla jël ko def ko sa njobot waye loolu la yalla defal cheikh mohammed mustapha donc alhamdullilah rabbil alamin liñuy def rek moy sante ak gëreum ci beccëk bi nga xamne mom lañu am di ñaan yalla yalla nañ ko mourlo ci barki sayyidina mohammed sallalahu alayhi wasallam li oustad cheikh wax legi ne serigne mustapha limu def ci tarikha bi man dama fogon limuy wax naan njobot gi mu créé ñu jël wert fogu mo won sax ne day wax ci lan ci wali joxe tariqa bi ci internet waye man tay damay xol ay ndaw ño xamne ay élève lañu ay étudiant lañu te ci képpar cheikh mohammed mustapha lañu nango ba jël salatul fatih te ko tagat bu mu jël salatul fatih rek lolu xamu lolu nga defar donc dal encore une fois wa maktum pro ñu ngi leen di gërëm di leen sante waye di wax yeen ñi ne di leen wax dal jazakumullahu anna khairan di ñaan yalla li nga xamne mom lañu nek yalla lañ ko mourlo chaîne bi nak di maktum prod di suñu chaîne wa ma sha Allah gis nañu ne amul dara lu muy sagane ci liggey bi nga xamne mom la dara ji am ay émission émission waye bi ci gëna reey ci ñun ñu diko top saasu ne moy al asrar rabbani bi nga xamne mom lay andak suñu baye bop bi baye souleyman ñang waaw alhamdullah baye souleyman maktum nga xamne mom lay andal alar bu nek ñuy def émission bobu ñom li ñuy jëriñ ci aduna bi maktum prod xamuko motax dañ koy wax rek fa jazakum la na khairan serigne bi ñu yamale fofu kaddu yi inshallah ndax xam nañ ne guddina te liggey bi dañ ko sax ak ñeneen assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu di ziar ñep di begg lok nak di sante yalla suñu borom ci barka kilifa ndax amna lo xamne sax man dama ko wax sama njobot ndax dama ne ne suma fekke ñetti fanu ci waawon ñu maam cheikh ñu ne ma dañuy defal ñetti fan serigne mustapha ci jëm serigne mustapha tax ñu diko def fi ci tiwaawon ma ne yalla may ma ma fekke bu maam cheikh ñoo fekke bu serigne mustapha ne ma ne suma doon ram sax dina dem téré xalé ne ma wëro ma ne wëruma waye tank telewuma dina dem fekke ñetti fan lolo waral tay ji sama teway bitt ak sawar am ci tiawarte ñew tew ji ak ñi ma andal ñepp nak ñun ñepp ñun ñepp ci carte ñu suñu borom manako ñun ñepp nak ñu andando di bëgg rek ndax li mom mbekté bi mënuma la wax fu mu toll wax dëgg yalla ñun ak serigne mustapha dafa yaak du tay neena la bama la waxe lol te lolu lu jitu lol la suñu njabot yep judd ci mag ci ñu yar ci lu nekk ñu jangal ñu ko serigne mustapha lu ñu xamal lu ñu xam rek serigne mustapha mo tax ñu xam ken mënu ko fay
ñun dal kenn mënu ko fay dañuy bayyal serigne mustapha yalla lañ koy bayyal yalla mo koy fay ndax luñu am ak suñu njobol luñu am rek ci jëm serigne mustapha kon nak ñun ñi gi bëgg di contane lool nak wax ko sax liñu bëgg wax sax mënu ñu ko wax ci carton serigne yalla lañ ko téwé waat dewen ay deweni dewen ci carton suba and ak wër nak ak carton ci dara jey yoon merci assalamu alaykum wa rahmatullah may nuy ñëpp di ziar ñëpp di jital ci nuyo bi nak sunu kilifa ki ñu amul ku dul mom muy asseydou mohammed mustapha si di yëkëti nuyo bi nak di ko tek ci loxo capitaine sunu capitaine de cœur capitaine ñu la bëgg li waji waxon ni on tem waye capitaine on tem man de dama nek ci yoon warar fan yoonu makka waye neena len damay guddé aljuma damay ki damay sargal sama serigne noppaliko dimanche ba 1h du matin ma départ setel ci suba ma aw yoonu kaaba ga yoonu medina di sante yalla nak bu baakha baakha baax serigne mustapha ñun mënuñu ko fay man sama yoonu makka bi neena len yalla ak serigne mustapha jaarama serigne mustapha ndax bamu ñuy wax en 87 année de la femme mune bala ñuy gis suñu résultat dom suñu dom dina am 40 ans boba ki ma yobbu makka 10 ans la am kon xam nga ni koku muñ lo na la ci sey jek buy tok ni tay ji bay damu yalla ak serigne mustapha kon dañuy wax jaarama serigne mustapha fekke ni ko kumba waxe fekke ñetti fannu mam cheikh fekke ñetti fannu serigne mustapha yalla nañu dund ba fekke ñetti fannu capitaine mam cheikh sunu keur mam cheikh ñola bëgg on tem wa kay rahmatullahi wa barakatuhu mbokku pass pass yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen balu ak di leen bal di ñaan yalla mu boole ñu jéggal di ñaanal kilifa gu tedd gi cheikh mohammed ibn mustapha hafidhahu allah wa ayyadahu nasarahu wa ra'ah yalla yalla sam ko ar ko dugal ñu ci bir karangam capitaine mam cheikh ahmed tijani mustapha yalna yalla motali yene mak ci mom di wax rek ci li nga xamni mom mo jotta rombu ci ñetti fan yi mu yaw mu mursid naka dembu comme niko sang yi waxe rek dor nañu ko ak guddi aljuma ma sha Allah bu de ci cadre bu organisationnel wax deug yalla taxaway yi amna solo njabot yi vraiment respecter nañu directive yi nga xamanteni ci yépp teurelon nañ ko ba ma sha Allah ñu def guddé aljuma gu ñak sik ma sha Allah di ñaan yalla nangul ñuko tay mu nekkon suñu deuxième journée di bisu aljuma bi mom itam biñ xeye delu ci wat nañ ci place bi ak équipe bi ñu amé ngir yalla taxawu kamil bi comme niñu ko programmé won ci ngone gi itam dem ñew nañ pour organiser hadaratul jumaa bi ma sha Allah gis nañ nim déroulé ci walu organisation gis nañ ni vraiment taxaway amna solo di ñaanal li ci dess rek nga xamni suba moy cérémonie officielle bi comme niko sang yi waxe ñi ngi koy wajal ngir yalla tabarakallah dello wat bum ci boy ba ndax neugani daw organiser nañ ko fi mu am solo lol tabarakallah ren ñu ñewat organiser ko di ñaan réussite buñ ci am daw yalla nañ ci am bu ko upp ci barke yonent bi sallallahu alaihi wasallam lepp lo xamni njabot dundu nako fi ci leer ci xam xam ci mbax yalla nañ ko jariño zahiran wa batinan wax deug yalla dal amagunu ben critique bu ñu defal ci niveau organisation ak tabarakallah taxaway yi ñu wara def ñuy ñaanal sang yi nga xamni rek ñom ñoo initier affaire bi mbir mi muy femme debuyé yalla na yalla gën leena taxawu may nañ ñu chance bu ama am solo ndax li ma ngi wax demb rek ni len mbokk yi li ëpp na raté ku yalla dimbali nak ba nga am wër tabarakallah ñew téwé ko da ngay sant yalla waye tam ñu ñaanal mbokk yi nga xamni ñu ngi doon bokk ak ñom jotaay yi té yalla dogalul ñu téw ndax wëredi wala bok tabarakallah yalla daf leen yobbu ci wétam ñu leen di ñaanal yalla na yalla sédd leen ci li nga xamni mom lañu dund tabarakallah ci ñett fan yi su ko défé seen mbokk la won mohammed mustapha gueye di responsable organisation bu tiowane ñi ngi jéggulu bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah may tuddu amilum assalamu alaykum wa rahmatullah
ماغي تودو املوم دك مبور بوك سيكسيون جامغن 1 خمنا موم في 3 جور ييغا خامتيني 2 جور ييغا خامني جون نانكو في باسي فريمان سانتير ناني لو خامتيني من ناني با نيو جودو با تاي موسوني كو سانتير باسكو غورغي دانيو كو جارال دانيو جارال تاميت لو اوب لولو دافال ناني لو خامتيني سي سونيو بارانس سا دافالو نيو كو فريمان باسكو بابا اك ياي من ناني لا من نانيو لا اندي سي ادونا مي من نانيو خاي سا ياي ديم خاي ديم ليغي سا بابا ديم خاي ليغي غا ديس سي مبيد بي مي موم لول نونو ييب نون ديسونو بن يون سي مبيد بي ديماش كين دو ام تان نيوغي ديم تور ام جي ديفا جانغلو خامتيني سي ادونا سا ياي اك سا بابا صاح منون لاكو جانغال واخ دغ نيه يالا امونو فايام يالا خامنا لولو mom kay xana dañ koy ñaanal rek yalla bayiko fi mu dundu ay ati at parce que isaay mënu ñoo wax sax ci mom tellement que suñu xol mo fess vraiment lolé lañ amol luñ ci wax jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu ta disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rouss say tank di xar gaawal gaaw jokko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au senegal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba pharmacie al maktoum solution bi fi la fek bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au senegal ak sax ci bitim rew boudé yeen ñi nek ci senegal jokoli nak mam cheikh tidiane diop numéro bi 77 604 0771 boudé yeen ñi nek ci douane italie jokoli ak el bachir fay numéro bi +39 338 916 0390 boudé yeen ñi nek ci douane espagne ak barcelone jokoli ak cheikh sadibo numéro téléphone bi +34 602 11 12 28 yeen ñu nekk ci maroc joko len ak cheikh tidiane sar numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa teint ba mi ness ne si kon nak gaaw len contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wir gu yaram baxna ci doomi adama jaarama pharmacie al maktoum